yéen a yam de yéen a bokk koñ de. ah yéen a bokk koñ. day tax maa ci li ma nekkoon. ndam daan na. waaw ndam dama neex waaw Diop suñu rakk la ñu am ci moom yaakaar espoir bu am ci moom yaakaar la mu nekk xale bu yaru nekk xale bu dégg ndigal waaw nekk booy bu joxe respect lii rek la àdduna ci nii rek la soo nekkee say grand frère jox leen cër jox leen lépp soo xewlee rek ñu ñëw taxaw affaire bi leen kese la te Diop de du am ci moom yaakaar espoir la nag am na ci moom yaakaar bu baax a baax. Diop de moo ko dàq bëre moo ko doole moo ko sañ-sañ war na ne birim ngeen xam lépp dëgg Diop de jàng dama préparé si tous les plans soo xoolee nii nga xam ne booy bi wàññi na gars yi dañoo ñëw gunge ko pour lan pour ndam gunge ñu ko pour mu ñëw non dina ñëw gunge moom mu ñëw moo ne boppam tey ndax bi mooy premier grand combat donc dafa war a bëre ci kaw waaw léegi nag mu ñëw di bëre moom ñu ngi koy ñaanal yàlla rek yàlla defal ko ndam tey donc seen buy am nañ ci yaakaar bu baax a baax waaw maa ngi xaar rek maa ngi dégg nag gars yi di wax ay benn boy man bëre ma ak moom yéen xam ngeen ko déglu ma du man ak boy yooyu man ak sama non yéen xam ngeen ko bu baax a baax waaw kon léegi ñu baatare carte yi nekk ci leneen waaw en tout cas daal buy ba ambulance bu Thiès pare naa pour bëre ak moom waaw yaa ko mën ambulance bu Thiès daal pare naa pour bëre ak moom Liss Ndiago fan du man ak moom cette victoire la man moom 14 xoolal ñu ma bëre